de la République. L'œil de la commune. ñëpp nag di leen ziar di leen wax ne leen dama demoon nii sànq am ñu ma àndaloon ñuy changer seen lieu de vote yërey tilim yi nag ci biir kër gi rek lañ koy waxtaane lañ koy fóote moo tax ma ne woon naa ñëw ñu waxtaan ci képp ku nekk ci panelu APR yépp yi ma bokk man dugal naa ko fa di leen wax ne leen bi ñu demee di bindu ji xale ya lañ fa fekk waaw xale yu ci ëpp ñin fa fekk xale Pastef fi la. L'œil de la commune. lañ fa fekk bi mu demee ba wàññeeku tuuti ñu waxtaan ak délégué de quartier bi mu ne ñu man de xale yi xamuñu dara dañoo riir nii lañu def ba lor ñu ci Aline Sall nii lañ def ba lor ñu ci Aline Sall tey ñu ngi nii sonn ba bëgg a dee ñun imaam yi amuñu lu ñu Aline Sall daawul defal te tey ñu ngi nii tey yàqal nañ ñu ko te xam naa ne dinañ defaat erreur mu ne dinañ defaat erreur ndax xale yi ñëw fii yépp ci délégué de quartier bi di inscrire non inscrit yooyu noonu tey ñëwaat foofu tey di inscrire ci liste yi mu ne ma ñëpp bu ñëwee fii damay naxtaan wax ba sonn ñu ne ma Macky Sall rek leen fi bëgg a jëlee ma xam ne ne xale yi dañoo réer xamuñu dara dañoo réer moo tax nag ma di leen wax ne leen ay waay génn leen ngeen bindu ji ay waay ndaw yi nga xam ne ñi bëgg nañ président Macky Sall nañ génn ñu bindu ji ñi nga xam ne ay non inscrit la nañ bindu ji man li ma gis tey moom vraiment neexul ba neexul. L'œil de la commune. mais man moom wax dëgg yàlla su ma sañoon na ñëpp dem bindu ji ndax xale yi kët ñoom ñi ngi bindu délégué de quartier bi sax loolu la ma wax mu ne ma gis nga fan yëpp nii lan ma sonale jaabante fii jaabante koo ci wax nee na damay wax ba sonn sax mu jigi ñaan paa bi de lim nekk lii tax wala lim nekk laa moo tax waaw ma ne woon nag dinaa ñëw wax leen ko panelu APR bu nekk nag dugg naa fa wax leen ko waaw bindu ji leen xale yi nga xam ne inscrit wuñ gis nga nii koor gi ni mu mettee ñi ci bindu ñëpp ña nga ne jubale ci mairie ba te distance bi soree na waaw lu mu leen jaral ñun nañ ñu ko jaral ñu mën fee tegaat président Macky Sall loolu laa waxoon nag naa ñëw tey baaxe leen ko ñëpp bàyyi ne ku ndobin rey sa maam boo séenee lu ñuul kët dangaa war a daw kon nag sama gaay jug leen jug jot na xale yi ñi ngay dem di bindu ji de te ay masse groupe la ñuy def maa fekkanteeg ñoom fii ci délégué de quartier bi te délégué de quartier bi nee na ma bi liste yi ubbee ba léegi nii la ñuy def guddeeg bëccëg mënut a noppal te xam mu ne ma dama tiit ci xale yi mu ne day wax ba sonn L'œil de la commune. xale yi xamuñu dara mu ne ma nii lañ def ba jële fi Aline Sall géej waaye ngi nii yàqu ñun imaam yi liñ doon jot nee na Aline Sall li mu leen doon jox ci suukaru koor nee na tey Ahmed Aïdara ba mu leen joxe ñoom ban séddoo ku ne xaw ma ñeenti kilo nga xaw ma ñetti kilo xaw ma lan nga mais daal en tout cas daal dama leen di wax ne leen ngeen jug bindu ji sensibiliser leen nit ñi yéen ñi bëgg président Macky Sall ñu dem bindu ji na jeunes yi jug jeunes yi président Macky Sall yi nañ jug waaw loolu daal laa amoon ci lu may wax. waaw ji leen du xaadir imaam yooyu nañ ñu may jàmm réew mi dul ne dañ koy fal ay nit ngir ñuy jël alal réew mi di ko partager ay personnes loolu taxut ñuy fal nit dañ ñu may jàmm waa Sénégal dañoo bëgg lu yomb nit ku bëgg alal da ngay dem liggéeyi voilà mais ay imaam yoo xamante ne bi naan lañ ñoo da Aline Sall daan jox Aline Sall lañ leen daan jox da koo moom est-ce que même foole koo joxate na leen bu fekkee ne Aline Sall lañ leen doon jox kay moo ko moom kay imaam yaa ngi fa ba léegi toxoowuñ fa Aline Sall ba léegi toxowu jëmmi Aline Sall ngi ne leen Aline Sall dem joxe lam leen daan jox lii lay wax lii dong moo lay wan ne la Sénégal nit ñi dañoo dara waaw parce que Aline Sall bam xoole koo taxut te est-ce que ba mu foole ko lam leen daan jox mënatu leen koo jox kon lan moo taxoon mu leen ko daan jox kon ak lam leen daan jox kon fan la ko doon jëlee kon xam nañ ne lan leen daan jox du alalam alali askan wi la leen daan jox dañoo ñàkk fayda ko. dëgg la de kon kay lam doon def moomu ko ndax bu fekkee ne moo ko moom ah mairie ba bàyyi mairie ba daa tax bàyyi lu baax ci diine loolu lu baax nga doon def continuer def ko rek yow kay demal fekk ñooñu ñam daa nekk nga continuer di ko def lu wér wallahi xaag ba. L'œil de la commune. ginnaaw bi folle ko mënatut ci ñoom ñaari dërëm mënatu leen a jox dara ba ñuy were di jooy kon lam leen daan jox àq la riba la yëfi jàmbur la leen daan jox alali askan wi la doon partager ak ñoom te loolu c'est pas normal ay imam taxaw di ko kaas ñàkk fayda ak imam mënta romb yow koo xamante ne bi liñ lay jox xam nga ne dara lewut ci nga koy lekk nekkatu fa ngay kaas ne daanañ ma jox te joxatuñ ma ñii. yéen a ngi teewlu l'œil de la commune.